الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله
وسلم. سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. بارك الله sante yàlla mi nga xam ne moo bindee fii mu tànn si ñoom ay yonent tànn ci yonent yooyu nag Seydina Muhammad mu def que mu gën ñëpp mu def aw xeetam encore ñu gën ci xeet yi yàlla julli si moom mu ne ginnaaw loolu mi ngi jóge ci imaamullah al mahdi jëme ko ci mbooleem taalibe yi waaye déedéet mu ne jëmale ki ak mbooleem jullit ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw mu ne ngeen xam ne man imaamullah maa ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon bàyyi lay ñi ngi koy fay mu ngi leen di nuyu seen njaboot mu ne li waral nag ma def xutba bii mooy avant tout ma nuyu leen laaj leen kenn ku ne sa situation sa mbir àddina noo ciy taxawee mu ne maa ngi leen di laaj seen jàmm ak seen jàmm njaboot seen kër ndax kër gi am na jàmm mu ne ginnaaw loolu ma dénk leen nag ngeen farlu ci topp yàlla ak am yonentam te saa bu ngeen xëyee ngeen di gën a fésal di gën a feddali seen gëm yàlla ngeen di def lu baax bàyyi laay ne ngeen di bëggante mu ne ngeen xam ne diine kenn ku ne dafa war a nekk conseiller bu moroomam mu ne nag te booy conseiller bàyyi laay ne del conseiller ngir yàlla ak ab yonentam ak ab téeréem ak diine ji ab jullit ñëpp ñu ne ko nu ñuy conseiller pour yàlla mu ne soo bëggee laay biir ci yàlla mooy danga koy wéetal nga xam ne yàlla kese moom wét ci nguuram googu amul kenn koo xam ne moom la bokkal nguuram googu mooy li nga xam ne yàlla du ko baal moom ngay jëkk def soo paree nga dëggal yàlla ne yàlla encore lu am la bés penc lu am la maa la fay xaar soo paree nag mu ne nga topp yàlla ci lépp lu mu la digal nga bàyyi lépp lu mu la tere ngay jëfee sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne laay biir téere bi yàlla mooy nga koy jàng kaamil bi bu mu nekk meuble ci kër gi mu ne dee ko xool di ko liir te boo ko jàngee la nekk ci biir nga koy essayer jëfe loo si man mu ne laay biir kilifa yi diine yi fii yàlla teg suñu kanam mooy da ngay sopp ñoom ñëpp koo si bañ rek yaa ngi juyoo ak ndigal yi mu ne kilifa yi diine yëpp dugal leen saxoon nga soppaleen toppaleen waaye nga dimbal leen seen mbiru diine lépp lu ñu oote ci diine loo ci man nga def ko mu nag ngay digal nit ñi ñuy jëfe loolu mu ne ni ngay laaye biir nag sa mbokk jullit ñëpp mooy ñëpp a ngay sopp yonent bi nee na bu leen bañante te di leen digle aw yiw kenn ku ne nay conseil moromam lu baax waaye na koy tere safaan mu ne ngeen defar njëkk seen diggante yi mooy ngeen ci def njëkk lu yàqu ngeen defare mu ne maa ngi leen di dénk man bàyyi laay ngeen def seen diggante cofeel nit ki ku mu bëgg daf koy mën a pardonner ku mu bëgg dafay mën a doo topp ay erreur mu ne pourquoi ñuy bëggante mu ne parce que waa àjjana dañoo bëggante
comme que yéen di ngeen bëgg a nekk waa àjjana di ngeen kaa war a wane ci suuf si kenn ku ne bëgg sa morom mu ne jamais bu leen def seen diggante ak noonoo ak mbañeel xam leen ne yéen ay mbokk ngeen mu ne xam leen ne jullit nag jullit mooy mbokkam mu ne nag ci wàllu àddina na ngeen fexe ba lu ngeen di lekk nay nekkalu teey li ngeen di naan nay nekkalu teer li ngeen di sol nay nekkalu teey mais lépp lu ngeen di jëfandikoo ci àddina bi na nekkalu teey ñu nekk lan mooy lu teey mu ne lu teey mooy lu dagan mu ne xam leen ne yawmal xiyaam la ñuy jëkk a xutti ci biiru doomu aadama mooy lu aram lu mu ca defoon mu ne bu leen naagu rek ne maa ngi sikkar maa ngi def lu baax a baax mu ne xam nga boo amoon bagaanu soow la muy yaatu la muy leer boo jëloon benn kaasu huit deret def ka si da nga koy mujj rek tuuri mu ne comme noonu nag li ngay def ci lu baax li muy bari lenn lu bon li ngay def day màgg ko jëf ci baax jépp mu ne nag li ngay xamee nit koo xam ne nekkul nit ku baax ci diine mooy koo xam ne dafay jàpp rek ne moom lu ma lekk nu ma amee baax na nu ma amee alal baax na seetul lu aram seetul lu dagan mu ne loolu moom koo gis mu mel noonu xamal ne mandargam ku texee di la bàyyi laay ni nag ku nekkoon ci loolu mu ne bul yeex ci tuub bul néegal def lu baax mu ne koo xam ne da nga yéen def lu baax mu ne gaaw ci lool ndax xamoo kañ la dee di ñëw doo ko mën def waaye ku yéene woon lu bon nag naa def nangam mu ne bu ko def ndax xëy na sa conscience yeddaat la ba nga mën ko bàyyi mu ne maa ngi leen dénk ngeen di farlu ci lu baax mu ne dee leen muñ te ngeen di muñalante ngeen takkoo ngeen ragal yàlla ndax ñu maa taxi ëllëg mucc ci mbugalam sawar barakallahu li lakum fi qur'an azim wa fi ayat wa zikr hakim ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo teg suñu ndodd responsabilité ñu war a représenter yàlla ci kaw suuf mooy doomu aadama julli ci Yonent bi nga xam ne leeral nañu dayoo ak déggale responsabilité boobu mbokk yi yaakaar naa ñun ñëpp dëkk boo xam ne d'accord nañu ne xeetu cigarette baax ñi fi nekkoon kenn mu su ko fee du fi xeeñ kenn tey buñ la nee tey am na si fu ñuy jaayee waxuma si ay drogue dana ndax ak jëriñ bëgg a tukki léegi mu nekk place boo xam ne fa la ñuy jaayee drogue yàmbaa façon yàqu tegu na ci dëkk bi léegi loolu muy nekk mbir yu kéemaane yu doy waar te loolu mu laajoon taxawaay lëkkaloo ak sécurité yi nga xam ne ñoom la yàlla jox ci dëkk bi ñu xam ne dayu dëkk bi nii mu demee ñu war a collaborer ak ñoom dénoncer ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw indi lu bon ci dëkk bi moo xam suñuy doom lañu moo xam suñu jarbaat lañu moo xam ñeneen lañu ndaxte Yonent bi daf ne kiy noppi ci lu bon saytaane bu luu la dañ ko war a dénoncer te dëkk yi xam nga dañuy wax ne yàlla su bëggee mbugal benn dëkk aw xeet day fexe ba bon googu kenn ko gis nag dafay dédouaner boppam non man baax naa ñeneen ñoo bon non xale yi man daal diw rek sans compter sa bopp yow lan mooy sa taxawaay yow kañeen daal ngay wax ne moom moo fautif loolu nag moom mu ñuy fàttelu li ñu bàyyi laay di waxal ci xutba bi ne bu xale yi yàqoo man dama leen di laaj lan ngeen def pour empêcher yàqute googu bàyyi laay ne boo nee xale yi dañoo bon mu ne yow dama lay interpeller bon googu yow lan nga def pour mu bañ a am loo def ban responsabilité nga ci def te parce que responsable kër gi la ñuy laaj mu fexe benn environnement ci kër gi benn jaww boo xam ne xale yi dañuy waxtaan xam parce que xale yi yëpp kenn xamul ñun ñëpp fekkuñu seen ay sa xamuñu dëkk nu demee woon mais ay mag ñoo la koy nettali comme tey màkk na ngay xamee ne fii dafa sell autorités yi di sonn ba xam ne kenn dafa def lu neexul yàlla noonu lañ ko war a jàngale xale yi ñu xam ñu nekkoon seen i maam ak lan moo leen fi indi woon
ci loolu mu nekk benn responsabilité boo xam ne jamono bii da ngay xool ne presque réseaux sociaux yi mooy nekk tribunal bi loolu ndax ay sa famille au lieu nga oote benn conseil de famille wala ngeen waxtaan tu préfères envoyer benn audio wala benn kan ci réseaux sociaux yi kenn ku mu tasaaroo ñooñu nag ñuy dugg ci li yàlla wax ne rëbb ñi nga xam ne dañoo bëgg yàqute siiw ci jullit ñi xam nga kooku nëbbalul kenn ay ayibam du def na ma nangam maa ngi koy réglé samay compte ci Instagram xaw ma foo koy réglé loolu yaa ngi nekk ci sànjam yàlla bu bon kon ñëpp dañu jël suñu responsabilité te xam ne dëkk bi héritage bi ñu fi mag ñi bàyyil ëllëg dañ ñu koy laaj moo tax yàlla ne wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun ñi nga xam ne héritage boobu ña nga say def lu ñu man yàlla moom boo defee li nga man du la topp ci loo man tey jii bisu Korité la bis la boo xam ne xol yi dañu war a bég dañu war a dund dañu war a feeñal unité islam ni ñu koy feeñal nag mooy bëggante suñu biir kenn ku ne pare pour def ay sacrifice pour delloowaat village bi wala delloowaat dëkk bi ñi nga xam ne moom la amoon si cër ci yàlla pour ñu mën a dëggal ñu mën a réaliser rêve wala gént bi nga xam ne moom la mag ñu doon gént pour jëmbal nekk dëkk diine nekk dëkk bu sell dëkk boo xam ne tey bari woon na ay ñaankat ñu daa ñaan di ay xalwa fu ne da ngay ñëw am ku la wax ne demal yëmbal boo fa demee sa aajo faju am na ñoo xam ne ci la ñu mottalee seen i xalwa ndax lu nekkoon ci dëkk bi kon yooyu amuñu droit di sàggane yooyu moo tax bàyyi lay ci xutbaan bi muy fàttali kilifa yi ne kenn ku ne ëllëg yaa ñaan laaj noo yore njaboot gi mu dem ba ci chef de village bi ne que héritage bi la ci maam yi bàyyi loon loo ci def pour sauvegarder loolu mu continue loolu nag ba ci autorités yi ba ca magistrat yeeg tribunal yeeg ñi nga xam ne ñoo yore dono ji fii ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi lay wax la say responsabilité ëllëg ci kanam yàlla te xam nga nit ñi dédduwaane seen bopp ndax yombal àjjana moo tax kenn ku ne yaakaar nga ne boo la tëralee si jàkk ji rek si kanam la bàyyi lay lay jël sa bàmmeel ba yóbbu la bu demee noonu tey xam ngeen Omar ibn Khattab nekk ci 4 xalifa yi ëpp doole ñu jubbi ci islam biñ ko jamee moo dañ ko jam ba muy waaje dee mu xam ne mi ngi ci lalam mu jékki-jékki Omar di onk di mettitlu mu jékki-jékki wër ne ko waaw Omar lu xew muy xalaat dee ñu ko yow looy xalaat dee yow bokk nga ci 10 personnes yi nga xam ne yonente bi nee na dee moo leen teree dugg àjjana kon tey lan moo tax nga war a mettul lii yow Omar mu ne leen dama nekk ci benn examen bu jafe dama nekk ci benn examen bu jafe-jafe ndaxte tey jii am na benn gëléem boo xam ne tey ku doon misaal sous-préfet bi ne ab Kër Massar wala route de Boune ba am na benn mbaam fa doon pakastal mu ne moom mooy responsable ëllëg yaakaar na ne yàlla naka laaj lan moo tax defewoo tali bi ba mbaam mi pakastal mu ne am na koo xam ne dañ ko tooñ ba ñëpp xam dañ ko tooñ mu am àq te man la ak si man ba ma jox ko àq Omar ni man gis nga yom la xiyaam bu yàlla waxoon ne ñéppay dugg àjjana ba mu des kenn mu ne ma yaakaar ne man maa du dem loolu nag moo tax lu leen laay bégal ci àjjana da ngay jël say responsabilité xam ne dëkk bi li ci war mooy kenn ku ne di jël ay responsabilité am ci loolu nag ci la ñuy oowee boroom kër yi ñuy waxtaan ak seen njaboot bul jàpp ne kii dafay jaay drogue wala dafay tux mais oo ko wax ak moom bàyyi laay daf ne tey boo yeewoon sëb jur fële ca gétt ga boo xëyee yow yaay dem seeti jur ga xool ndax am na benn bu ci rëcc wala déet mu ne loolu mooy taxawaayu borom kër
dugg ci gi nag mooy xale yu thérapie yi am na heure yoo xam ne war nga xool sa njaboot am na heure yoo xam ne waruñu kaa ndax tëdd nañu su boobaa nag bu yeewoo nga corrigé ko ci loolu lu tax nga tëdd heure bi te li nga xam ne moo gën a doy waar mooy yàqute gi dafa gën di dox ci dëkk bi da ngay xool façon carte yu bari yi façon carte bu ne ñoo ngay wax ci dëkk bi da ngay toog am ñoo xam ne sax jàkk ji ñuy toog bu ñuy xot ba ñoom ña ngay nekk seen portable yi pour jouer carte te ngeen xool riba bu aram boobu yow mooy bàyyiwoo xel yàlla yow julli gi amul lu mu defar ci yow léegi loolu dem ba àgg si sunu jigéen ñi suñu waa kër yi loo xam ne tey yaakaar naa ne bu ñu yeewoon mag ñi kenn ku ne nga xool li xew sa kër mag ñi tey ña nga sa bàmmeel di metti lu kenn ku ne la nga doon xeex di ko rayante ñooy sa biir kër lañu koy defee sag njaboot bu jigéen ñoom la ñuy dégg ci tey bu ñu waxee ne la police oto bi dafa dugg ci quartier bi lu mu fiy xeex lu bon li fi amoon da ngay xam ne tey ñu ngi trahir ñun li nga xam ne mooy dénkaani mag ñi kon ñun ñëpp bu si kenn nag génne boppam ñun ñëpp nous sommes responsables ci li nga xam ne moo xam bi dëkk bi nañu lëkkaloo ak autorités yi taxawu njaboot gi xam leen ne li bàyyi laay doon wax yàlla di nee na du ma soppi may yu ma joxoon aw xeet tant que ñoom soppiwuñ seen bopp ñun nag yaakaar naa ñu ngi soppiku kon nag bu ñu soppi ko bu ñuy espérer am li mag ñi amoon kon yàlla dimbali may ñu dégg ak topp ñu feete ak ay années yu bari feete ko ci xol yi bëgg famille yi dundaat ñuy kenn deew na ñëpp booloo ñu xam ne tey jii islam malaaka yaa ngi photo ñu xool famille yi kontaan photo yooyu bu àggee ca borom kër yi sa barsax xam ne njabootam ñoo booloo nii toog di ñaanal seen bàyyi di ko feete yaakaar naa loolu dina bëgg trop kon yàlla dimbali yàlla may dégg وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى